Leçon numéro 69 Masalikul Jinaan. waxlam na nga xam ne bi ànd mubqida naka bañ allazi ka nga xam ne ëhëb sunu borom da koo bëgg yow nga bañ ko, aw ahsamallaahu mbaa yàlla màggal ko waaye yow ngay bañ kooka, xamal ni sa jëmmu jooja askanoona intasab ma nga askanoo li suxtihi jëm ci meram yàlla, te ku àgg ci meram yàlla daa réccu. wa annahu naka kooku di bañ ki yàlla bëgg, wa annahu naka kooku di bañ ki yàlla màggal, alayhi nekk na ca jëmmam ja soxtiraadi muy boroom ak diingat sañ-sañab yàlla ba ak jëfi yàlla ja, li kaw nii ngir nekk gi mu nekk moom ku suufe kooku bisaaka ci melokaan woowu mu yor di bañ ka yàlla bëgg, di bañ ka yàlla màggal. melokaan woowu xayru raddi mooy melokaanu ñàkk gërëm dogalab yàlla, te loolu jikko ju suufe la. ku yëg ci boppam na ko faj te xam ne ma ngay ommatu jëm ci meram yàlla. yàlla na nu yàlla musal ci meram yàlla. kooku nag fasaare day mujj xalbuhoo ab xolam aliman di dëkke metit mukk ma daa muy dëkke njàqare fu mu toll ma ngay jàq, ma ngay am lu ko metti, ma ngay am lu ko naqari. lu ko teg àdduwa nihmatal ilaahi ndax daa wonek nooneel ca xéewali yàlla yamu joxab jaamam sarma daa faw. loolee koy metti, loolee koy naqari, te jàngoro jooju du neex a faj. kafa doy na sëkk bi saa ci melokaan woowu ay ban muy ayib, loolu muy dëgg-dëgg ayib. wasaran te muy dëgg-dëgg aw ayu biir wu nekk sab xol di ca bax ca xol ba te amoo ca pexe, ndax yaa ame sikkës koo xam ne day diingat dogalab yàlla. te it wa darar ay lor la ci moom yi nga xam ne mooy diingat dogalab yàlla ci waaju baax. kon yow jaamab yàlla bi wala takkun bul nekk mukk saal iqdi di boroom ak coxor, xaw dun mukk bul soxote mukk lil basar di ko jëme ci bindeefi yàlla yi. bal lu fi nekk li nga war a def azimanillahu na nga màggal ka nga xam ne sunu boroom asara sunu boroom moo ko tànn jox ko melokaanam bu koy woowa, jox ko melokaanam bu sell woowa. kooko yàlla tànn dee ko màggal, ndax yàlla moo ko jox bi fadli ca ngëneelam ya. wajtani bi tayit na nga wattandiko almunakara jiima weddante ga, di jiima weddanteeg dogalab yàlla ca ka mu dogal ak mbaaxam. wala yakun bu mu nekk mukk faddul ka gën gëmu la gën moom jaam boobee minhu ngëneel loole maaniha bu mu nekk di la tere ngay jariñoo ay baax-baaxam. kii kat moo ma gën waaye dama ko iñaane, kii kat moom la yàlla tànn jox ko cër yu màgg yi waaye man dama ko soxote ba lu baax lay jóge ca moom man koon maa jariñ ci sama diine, ma dëddu lu baax loole ngir bañ gi ma bañ waaju baax joojee. mu ne gën gi mu la gën bu mu la tee jariñoo ak xam-xamam. bu loola fegee sab xol ba mënoo jariñoo ab xam-xamam wala aw yiwam, sa jëmm ju matadi jooju daf lay yóbbu ci fatuxramal xayraati, daf lay xañ nag aw yiw encore. kon di nga perte ñaari yoon, dootoo mën a jariñoo aw yiw wu bàyyi koo ca kooka, te xëy na sax boo jariñoo woon yiw wa mën caa am kon ngërëmal yàlla. wal ma naafiha ak i njariñ, waaye nooneel ga ca sab xol, nooneel ak biir ga ca sab xol moo la ko te jariñoo moom loolee di bàyyi ko ca waaju baax ja. amma tasannuhu ndaal jinigal
jinigal mooy wone loo xam ne nit ñi lay gis moom la ñuy dégg ci yow di ko gis te du dëgg ca sa biir ab xol. ama tasannu ndaal ak jinikal wa saynu saahiri ak di rafetal ci biti li ngay wax ak a jëf ci biti muy rafet, waaye ndekete yoo wa danasul baatini sa biir daa tilim, sab xol daa tilim, waaye yaa ngay teg ca bëti nit ña lu ñu la jàppe ngir nga am wàccuwaay bu baax ci seen ab xol, ngay wone ngay baaxlu ak di waxlu lu baax te baaxoo ca biir. ndekete yoo ca biir daa tilim bil xawaatiri ci ay xalaat yoo xam ne ay raadiyati xalaat yu suufe la. mu ne loolu day yow jaam yàlla bi boo ko yëgee ci sa bopp, fat faxaa na nga jéñ loolu, génne ko ci sa bopp bi sikri ci di tudd yàlla. bu ko defee tudd yàlla gu ngay tudd moo lay fóot ba nga mujj am xol bu baax. kon del ciñ mata di yooyu ci di baril looy tudd yàlla, maxal hudóori ànd ak nag nga teewal ca sab xol ca tudd yàlla ga. yaa ak yow saa mbokk, bu nu dee doxalil nii day tàn dafi des na jariñu ndeysaan. kon nag ku yëg mata di yooyu sa bopp rek nanga ko fóot ci di tudd yàlla tey teewal sa xol ca tudd yàlla ga. ndax wa zaynil baatini rafet ya nekk ci biir ab xol ca nit ka, muy rafet ya nekk ci biiram ca baatinam, na nga xam ne rafet yooyu kat mawdiha nazar mooy béréb ba nga xam ne ma ngi koy xool rabbil anaami yàlla mi borom bindeef yi. ab xoolam day àgg ba ca la ci sa biir ab xol, badalan moom sax lay weccee ama ca la nga xam ne sahar ma ngay feeñ. yàlla du xool ci kaw de, dina ko xool waaye du ko toppatoo, ma ngay bind, ña nga lay bindal yi wu ca biir xol ba, sa yéenay xol lañ lay bindal. faar rabb sunu borom kat yan suru dina xool ilaa ma jëm ca la nga xam ne batana biire na mu nekk ci sa biir ab xol. wal xalqu mbindeef nag yan suru ma ngay xool ilaa ma jëm ca la nga xam ne alana ma ngay feeñ ca kaw, es di ko dégg ca nopp ya ca kaw, waaye yàlla moom day xool li ci biir ab xol. in tuhsinil baatina su fekkente ne rafetal nga la ci sa biir ab xol, doona ma saxara te jiimoo sonn sax di jiima rafetal lay feeñ ca yow, bu dee la ci biir rafet na rek tas dan danga taaru, danga mel ni ku nekk ci waaj bi xayri zinatin ci ludul di jéema rafet, di jéema taarlu. ndax la ca biir mooy rafetal ci biir génn rafetal ci biti. kon bu sa biir rafetee di nga waaj ci ludul ngay sonn ci colok ak takkaay, da ngay jekk rek noona, ndax jekk ga ca biir mooy génn ci biti. istu tu tabar loolee les di niir ci yow jekk ga, ndax ci jekk ga ca biir ak rafet yi ci sa biir ab xol moo génn ci kaw, bees di ko gis bu ñu xoolee sa kaw rafet sa biir rafet ndeysaan. kon li ngay wax ñu di ko dégg, saw melokaan wu sell wu rafet ya nekk ci biir xol ba mooy génn ba taaral ci biti. wa man yàkkun ku nekk lisri xalbin biir mbooti xolam musliha mu defar ko ba mu sell. ku def loolu rek ci rafetal biir mbooti xolam, taslu kon mu dal di yiw alaniyatuhu lay feeñ ca biti, fa yufliha te kooko nag day dal di texe. Sëriñ Tuubaa nee na amma ixtinaasul xolwi képp koo xam ne ma ngay rëbb ak kawe, mislal jaahi lu mel ni rëbb am daraja ju kawe, bi kër yaasatin lu mel ni jiite nit ña, awit tabaahi mbaa ngay puuka réew, na nga xam ne jikko yooyu jikko yu suufe la. bu la wala boo ko dee def ba jiite nit ña topp la, na nga fexe ba ommat leen yóbbu leen ci lu leen di jural ngërëmal yàlla. waaye boo ko defee ngir àddina yi kese
su boobaa des na la yedd